asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu bu baax seen Furqan info tey jii nag di mercredi 19 novembre ati 2025 même 19 yi moom moo jot ba tegal 50 ñaar ci ay simili bu ñu sukkandikoo ci xibaaru bitim réew yi. dañuy dem fële ca Barcelona. équipe bu Palestine bii daal tey jii doon na amal hymne national am laata football bi nga xam ne ni jongante xaritoo la diggante ñaari équipe yi mooy équipe bu Palestine bi ak équipe bu Catalonia bi fële ca ville bu Barcelona ca Espagne bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. ba tey rek ci xibaaru bitim réew yi bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera ministre bi ñu dénk lu jëm ci wàllu énergie fële ci Israël moom daal nee na maa ngi lànk bu baax rek di lànkale samay mbokk ne état Palestine daal warul am. waaye awma benn yéen rek ci ñuy bindaat beneen Hamas bu bees waaye li ñu bëgg rek mooy désormais lii di waa Hamas bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom duñ génn loolu bu ñu sukkandikoo ci waa Hamas ñoom seen jëm bopp kat nee na ñu ngi condamné di rejeté bu baax agression yi nga xam ne Israël ñu ngi koy amal di viser ay barab waaye tamit di viser ay civil fële ca Aynul Xulwa waaye tamit lu soriwul jàkka ja nekk foofee ca Muqayyama Aynul Xulwa bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera ministre bi nga xam ne moo yor wàllu wér-gu-yaram fële ca Lubnaan di xam ne rek ci ab déclaration boo xam ne doon na ko def ni ki démb ci talaata ji ca ngoon nga neen daal lu toll ci fukki nit ak ñett ñoom daal ñoom lañ faat waaye tamit am ci 4 blessures ci ay frappe yoo xam ne Israël def na ko fële ca Aynul Xulwa ci ville bu Sayda ca sud bu dëkk ba bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeeratu bu ñu sukkandikoo ci sources yi nga xam ne jëlee nañ ko ci militaires yi fële ca Soudan force yu Soudan yi kat ñu ngi xamal ne ñu ngi xuus benn xare boo xam ne xare bu violence la contre force yi nga xam ne mooy force rapide bi ci ay nombre ville yu bëree bëri ci dëkk ba ci Soudan bokk na ca état bu Kordofan fa jongan wala bokk jàppante ya fa lay am ba tey bokk na ca. ak yeneen i barab yoo xam ne barab yu fasantikoo la am na beneen ville bu tudd Bab Noussa ca wilayatu Qurba Kordofan maanaam ci sowu Kordofan loolu yëpp muy ay xeetu jàppante yoo xam ne daal dox na fële ca réew mu Soudan bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci TRT arabiyun ay contrat yoo xam ne daal dox na diggante al wilayatul mutahida te mooy Amérique ak Saoudia te mooy Makka. muy loo xam ne daal ni ki démb ci talaata ji lan ko doon amal ay accord yu jëm ci wàllu énergie nucléaire la jëm ak xeetu défense yoo xam ne daal mel ni kii di wala bokk bu ñu sukkandikoo ci al amir ba mooy Mohammed ibnu Salman jënd na ko ci xeetu ngànnaay foofee ca États-Unis ci biir visite bi nga xam ne doon na ko amal ni ki démb. ba tey bu ñu sukkandikoo ci xibaaru bitim réew yi du ñu sori Sénégal dañuy dem fële ca réewum Gàmbi kii di njiitu réew ba woon Yaya Jammeh kat nee na maa ngi waaj ngir dellu siwaat foofee ci Gàmbi waaye nag dellu si goo xam ne day ànd ak politique bi awdati siyaasiyatin politiquement daal dina ñëwaat foofu waaye tamit nee na maa ngi weddi bu baax ñi nga xam ne nii dañuy nekk ci réseaux sociaux yi wala boog di jël ay parole naan Yaya Jammeh day def ay chantage. nee na xibaar bu maa ngi koy dàq bu baax waaye tamit Yaya Jammeh ci ay kàddoom rek nee na man daal nekkuma koo xam ne dama tiit ci menaces yi nga xam ne maa ngi koy dégg luñ ci jublu ngir bëgguma noppiloo waaye daal nee na loolu nekkul lu may tiit. Yaya Jammeh lancé na benn bataaxal bu tar jëmee ko ci ñi nga xam ne ñooy ay militants am orienté ko jëmee ko ci ay militants am waaye tamit ci ay kàddoom nee na initiative bi nga xam ne am na ko ci wàllu politique kenn mënu koo arrêté. ba tey bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi Al Jazeera aérienne yu Israël yi kat ñooy lancé ay frappe aérienne visé nag ab dëkk bu tudd Suxuur fële ca sud bu Lubnaan. ba tey bu ñu sukkandikoo ci armée bu Israël bi sukkandikoo ci Al Jazeera Israël daal ñu ngi def ay alerte yu yees ñeel ñaari dëkk yi te mooy Aynata ak dëkk bi ñu naan Tayru Falsiya wala Falsiya daal ñaari dëkk la. fële ca sud bu Lubnaan ñoom daal li ñuy xamal waa dëkk ba rek mooy nañ évacué wu génn ci seen dëkk ba jubluwaay bi ñoom waa Israël lenn na mooy dañoo bëgg a viser
ay installation yu nekk fële ci Hezbollah moo waral ñuy dànkaafu ñaari dëkk yooyu nañ génn ci seen dëkk ci na mu gën a gaawee bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. ba tey bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera bureau média bu gouvernement bu Gaza nee na force yu Israël daal toggoowaat nañ lu toll ci 393 ci ay violence depuis dogal bi nga xam ne nii amaloon nañ ko muy cessez-le-feu bi depuis boobu ba léegi daal toggoowaat nañ ci diggante bi rek lu toll ci 393 ay violence bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. mbokk yi lii mooy li ñu doon tënk ci xibaaru bitim réew di leen jox dig daje ci kanam incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.